xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi doon xaar ñu daal koy convoqué ci mbirum instruction de ses propres plaintes contre Ecotra CSTP et Loum Diagne Fadilou Keita daan nay jot ab convocation bu commissariat central pour le 30 mars 2026 waaye jamono ji nag mu daal di nekk mise en cause ginnaaw ab plainte boo xam ni Ecotra ci boppam nag daal moom moo ko daal déposé contre lui ngir diffusion de fausses nouvelles. audition bi nag war a am tey jii ci 10h ñu daal ko mujj renvoyé ba 15h ci loolu yi nag daal moom mi mu daal di kon révisé ngir signé maanaam lànkal kon ngir signé ab projet verbal attestant que l'objet de la convocation lui avait été notifié et qu'il avait renoncé à se faire assister par un avocat. Deux mentions qu'il contestait formellement. Il a repris rendez-vous 15h cette fois muni des preuves à l'appui des accusations noonu kon la ko xibaar bi daal di bindee. ba tey dañuy jàll ci beneen xibaar di ab communiqué boo xam ne daan nañ koy def di wax ne ab invention bu africaine primée à Genève daal di def ca la Baby Bloom inventée par Bougane Gueye Dany remporte une médaille d'or. Genève Suisse 2026 jamono bi nga xamee ni Bougane ci réewum Sénégal coow mi ngi bari lool daal koy topp ginnaaw bi nga xamee ni ku ñuy wax Idi le missionnaire daan nay xam ne ni Bougane ci boppam dañ ko convoqué woon ci mbirum Pape Cheikh Diallo loolu yi nag moom Bougane Gueye Dany yeeyul yàbbi ci waaye nag ci Suisse daal ci atum 2026 bi moom Bougane Gueye Dany daan nay def innovation médicale bu doy waar lool ñu koy wax Baby Bloom muy ab ceinture connecté boo xam ne nag daal dafay améliorer li nga xam ni mooy ni ngay xoolee sa wàllum ëmb yu ni mel. loolu nag moom moo remporté médaille d'or ci salon international des inventions de Genève 2026 mu bokkoon ci création yi nga xam ni yu am solo la lool ci rendez-vous mondial boobee ñu la koy consacré à l'innovation technologie ñu daal di koy nag kon amal moom entrepreneur nekk investisseur sénégalais bii di Bougane Gueye Dany kon moo créé Baby Bloom mu nekk ab dispositif médical intelligent qui permet de surveiller à distance plusieurs paramètres vitaux de la mère et du fœtus grâce à des captures biométriques intégrées et un système sécurisé de transmission des données présentées devant un jury international d'experts. L'appareil a été récompensé pour son potentiel d'impact dans l'amélioration du suivi parental et de la prévention des complications liées à la grossesse. Baby Bloom nag daal kon dina tax professionnel ci boobu nag daal de santé yi ñu daal di accéder ci ab temps réel ay informations essentielles ci ni nga xam ni ëmb bi noonu lay évoluer waaye tamit di yombal bu baax a baax la détection précoce d'éventuelles anomalies maanaam kon ab prise en charge médicale rapide ñu daa koy mën a amal ab technologie la boo xam ne nag daal dina nekk loo xam ne lu utile lay doon ci li nga xam ni moo di régions yu reculées yi accès dans les régions reculées où l'accès aux structures médicales restait limité notamment dans certaines zones rurales d'Afrique, d'Asie ou d'Amérique latine. Selon nos inventeurs, l'objectif de Baby Bloom est de mettre les technologies médicales connectées au service de la santé maternelle, loolu di permettre kon la télésurveillance, un suivi plus régulier et plus accessible pour les femmes enceintes. Seen ambition nag daal mooy contribuer ngir wàññi bu baax a baax risques yi nga xam ni dafay am ci ëmb yi nga xam jigéen ñi koy am grâce à la technologie en permettant une surveillance médicale continue et plus accessible, y compris dans les zones où les infrastructures de santé sont insuffisantes, explique Bougane Gueye Dany. mu nekk kon nag daal ab distinction boo xam ni daan nañ koy jox ci seen tur boobee ci salon international bi ay invention yoo xam ne daan na koy amal kon jamono ji mbir maa ngi xew ca Genève. ni daan ngeen abonné activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.